أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء فلا إله إلا الله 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 لا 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 إله إلا الله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ziar bu baax tey ñaanal liggéeyaa ko nam bi càng gi ak njaam gi la maam Sëriñ Fall waxoon
jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te tey njaam gi su ngeen ko defee di ngeen dem ba njaam gi gën a leen càng gi moo tax noonu la ñuy siyaaree ki nga xam ne moo fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall mate ko sëkk muy Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñ borom yàggal ko lool téwéral ko mbokk yi tey la vendredi le 14 novembre 2025 ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Baqiya comme niñ ko déggee rek ci ndigal li nga xam ne Serigne bi joxe na ko waxoon ne bu àjjuma nañu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Baqiya ñu seetal ko gis nga bi ñu xëyee mbokk taalibe yi teel nañ fee agsi am na ñoo xam ne sax ci fajar gi lañ ñëw waaye ngir jëfe ndigalu Serigne bi mbooleem góor ak jigéen mag ak ndaw kenn ku ci nekk yaa ngi def la nga man ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Serigne Amdi Khady Fall digle na ko fii ci Touba Baqiya waaye mbokk yi nag ñi ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo fi tëdd di way dawlu yi suñ borom doolu seen i ngërëm ak seen i leer waaye xaare leen ci àjjana yi gën a kawe di àjjana yi firdawsi ndax fii kat comme niñ ko waxee rek ku fi amut baay am nga fi maam am nga fi nijaay am nga fi mag am nga fi rakk looloo tax nag mbokki taalib yëpp kenn ku ci nekk bàyyi la nga doon def kenn ku nekk jóge fu ne am na ñoo xam ne dëkkuñu ci Touba waaye ñi ngi jóge fu ne ngir ñëw jëfe ndigalu Serigne Amdi Khady Fall loolu moo waral nag bi ñu xëyee ba léegi gis ngeen fi ñu passé yëpp ni mu mel ñax mi ni mu bëree woon mel na ne dañ ko doon bay waaye dañ ko doon rabu soxna yi nga xamante ni ñoo yor saaku yi kenn ku ci nekkit la nga man yaa ngi koy def waaye tamit mbokk yi am na ñoo xamante ni tamit ñi ngi def lu am solo ci liggéey bi mooy mbokki taalibe yi fépp fuñ ne ñu ngi leen fay fekk akum ndox akum café ak lépp loo xamante ni jumtukaay la boo xamante ni murid yi dinañ ko soxlawoo rek mbokk yi ñu ngi ci loolu kon daal lii lañ leen jëlal fii nga xam ne mooy Touba Baqiya incha allahu rabbi fekk ndigal tàbbiwaatu ci ñun wala fekk jeexut incha allahu rabbi duñ fi jógee mbokk yi maam Cheikh Ibrahima Fall ndigalu Serigne Touba lépp dafa wax ne sëñ Bamba lépp lu mu bëgg kat man Ibra Fall man maay ki ko war a def daan ne sëñ Bamba kat bu doon toggalu ab laax man Ibra Fall maa war a doon yulub ba daan ne sëñ Bamba lépp lu mu bëgg mën naa nekk mbokk yi nañ bàyyi xel kàddu googu sëñ Bamba lépp lu mu bëgg mën naa ne loolu nag moo waral Baye Fall yi jëfe ndigalul seen maam ju baax joojo di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ki nga xam ne moo fi njëkk a toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal li nga xamante ni daan na wàcc ci moom mu daan ko ànd ak taalibe yi waaye ba ci kii nga xamante ne tey jii moo fi toog di sëñ Amdi Khady Fall di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko comme ni nga ko waxee rek ñëpp wuyu nañ Cheikh si nga xam ne àndoon nañoo maam Cheikh Ibrahima Fall seen i njaboot teew nañ ci liggéey bi soppe yi xarit yi am di jàmm yi képp koo xamante ni daal ab jullit nga jàpp naa ne teew nga ci mbayum Baqiya bi nga xam ne mooy ndigal li te mu war ku nekk kenn ku nekk war nga bi fii waroo fee géej ndax barab la boo xamante ni lu mu yàgg fi lañ jëm si kon mbokk yi ñu ànd ak yéen teewlu yenn ci kàddu kilifa yi nga xam ne ñoom la sëñ bi jiital ci ndigal li waaye tamit jël ay kàddu ci lu jëm ci liggéey bi ñu ànd ak yéen dugg ci biir xool murid yi ni ñuy liggéeyee wasalaamaaleykum wa di ñaan sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal taalibeem ba tamit Serigne Amdi Khady Fall sa borom yokk seenu wér te dolli seenu fan bu baax di sant nag bokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina suñu bokki Baye Fall yi ñëw ci turu Serigne Amdi Khady Fall wuyu ji woote buusal ko fi nag alhamdulilah rabbil alamin loolu mooy wane nit ñi Serigne Touba rek lañ bëgg moom lañ gëmit yaakaar ko lii nag comme tëdd sab xol da du set sab xol kon nag waaw loolu la Serigne bi bëgg Serigne bi daa xam ne fépp mën naa dox
te ndigal lu mujj ñëwee ci la njëriñ la nekk moo tax loolaa ngay dox lii ngi dox loolu la ñuy ñaan nag sa borom defal ko ba ni mu ko bëgg ma amee ko noonu ndax moom kuy déglu ndigal rek la bu ñu ko digalee mu jëfe ko jërëjëf. أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء